mbokki jullit mbokki taalibe yi ñu leen di bal àq baax di leen bal àq di santaat yàlla bu baax a baax ci fekk gi ñu fekkee liggéey bi nga xam ne mooy jumaa ji néegu suñu borom tey ñoo ngi fii ci Touba Diéngue di li nga xam ne si moom la xalif bi taxawal suñu Moustapha ak suñu Xaadim ñoom ñëpp di liggéey boo xam ne néegu bi yàlla la ak daara alxuraan yoo xam ne taxawal nañ ko mbokki taalibe yi tey nag ñu ñëwoon jël ko seen YouTube Moukhaddamatoul TV ñëwoon jël ko tey ñu ñëw ci ki nga xam ne si moom mooy jëwriñ ji sëñ Alassane Fall moom it di jëwriñu liggéey bi moom maçon bu jëriñu liggéey bi ak ki nga xam ne si mooy sëñ Alassane Fall kon mooy jëwriñu liggéey bi daal kon nañ ko daal di jox moom it nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi mu ubbil sëñ bi ay kàddu yoo xam ne bu ko defee ñu door a jox sëñ bi moom it mu am kàddu yu mu ci duwal bisimilah sëñ Alassane. asalaamaaleykum mbokk yi fi nekk yëpp kenn ku ne maa ngi leen di sa tur ak sa sant ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi néegu bi yàlla ku ca woote yow moo woote den laa war a fay ngir jëmmi yàlla ndax néegu kenn moom ko yàllaa ko moom kon nag li fi jëkk a nekk Cheikh Bass Mbaye moo ko fi def Diéngue bu naan Diéngue am maçon yëpp ñu fi nekk ñëpp lu fi waay def rek Bass Mbaye nga ko defal ndax Bass Mbaye mooy borom liggéey mooy borom Diéngue kon Bass Mbaye nu ngi koy sant di ko gërëm ci liggéey bi mu liggéey fii ci Diéngue ndax buñ fa taxawee moom lañ fi taxawal luñ fa def moom lañ ko defal ndax Bass Mbaye kenn la fu ñu ko woo ci néegu bi yàlla nee bàyyi itam yëpp ñëw taxaw jàpp ca lam jamono jàpp ngir jëmi yàlla kon Bass Mbaye yàlla na ko fa yàlla yàggal tamit ànd ak wér ci barke yonent bi sëñ Moustapha dañ lay dollee sant ndax liggéeyu jumaa ji lépp mu ngi ci sa loxo da nga fa lépp yàlla ko jébbalaat taalibe yi waa tey te di fi gànn ca biir kon sëñ Moustapha yàlla na fa yàlla yàggal tamit ànd ak wér ñu sant nag moom parent Jibi Jaañ ndax Jibi Jaañ maa nekk war a soogi ngeen nu réño fi woote de am woo ma ne ma kat liggéeyu Diéngue kat laa bëgg a ñëw jàpp ci boo maa nga war a soogi daa de engagé ne liggéey bi jox naa ko Alassane Fall kon moom parent mu war ci néeg bi yàlla ci Diéngue lu man ma da ko ci def ak di dimbali doomu aadama yi kon yàlla na ko fa yàlla yàggal tamit ànd ak wér ci barke yonent bi kon nag nun waa Diéngue ak ku di képp ku dëkk Diéngue war ngaa taxaw ci jumaa ji ndax jumaa ji kenn moom ko yàllaa ko moom kon ñun ñëpp nañ am par taxaw ci jàpp ci lu si waaye mën nga def ko ngir jëmi yàlla waaw ku ci dugal sa loxo rek yàlla dina la jàppale ku dugal sa loxo ci jumaa ji yàlla dina la jàppale kon nag ñun ñëpp nañ bokk góorgóorlu jàppale ci sëñ Moustapha ci liggéeyu jumaa ji ak daara ji lépp ak ci barke yonent bi na ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp daa mun ta wax ci mbooloo nag di sant góor a géey mii kat moom mi dëkk Diéngue am ministère waaye ne néegu bi yàlla fu ma ko wooyee moo mu njaay bàyyi nañ lépp ñu jàpp nañ ci waaw kon góor a yaa ngi mu njaay ak waa dëkk bépp ak taalibe yëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant lépp nañ am par nag ñu jàpp ci jumaa ji ma àgg nañ ko bëgg noonu nañ ci bëgg ci barke yonent bi wasalaam jërëjëf sëñ Sall macha allah kon kàddu yi am solo yooyu yéen a ko dégg kàddu yi woote yoo xam ne si néegu bi yàlla bi di képp koo xam yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ñu ngi lay woo ci néegu bi yàlla bi nga dugal sa ñaq ndax li nga xam mooy jumaa ji dafa ànd ak daara alxuraan joo xam ne naan nañ ko fi moom it daara joo xam ne ko fi taxawal pour mbokki julit mbokki taalibe yi ñu ngi ciy woowaale ñëpp kon ni daal di jox sëñ bi rek moom it mu am kàddu ñu ci dugal bismillah a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman bismillahi rahmaani rahim wa qaala allahu taala wa anna al-masaajida lillahi fala tad'uu ma'a llaahi ahadan wa qaala allahu taala khudhuu zinatakum inda kulli masjidin bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam salaamu alayna wa aleykum yéen bokki taalibe bokki julli fi daje yëpp jawriñ yi ak ñoom bokkal kër gi ñu fii ci Diéngue gi dend ak Pire ak Pire gi ko wër sañ xool gépp ak sama rek yi ma ko bokkal ñu nekk ca Touba ñun ñi ñëpp ak ñoom ay jawriñ yekk lañu jawriñu jàkk mooy sunu borom mi ko moom tànn ndawam bi ñu di Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jàkkaam li ca Madina ba fii ñu koy waxe àggugul ñu ngi cee liggéey Kaaba ga àggugul ñu ngi cee liggéey kon dañuy roy ci ñoom ñooñu nga xam ne lu ñuy jóg ci yàlla la jëm dañuy roy ci ñoom ndax suñuy kilifa yi fi jiitoon ni son nañ ko tàmbee 64
ba 99 yàlla dogalu ko ci ñoom xëy na ñu ko sedd nag sunu ndong ak sunu lompañ waaye ñu ànd koog ñu mat di taalibe yi nga xam ne seen maam ak seen baay ba ci ñoom dañu daal taxaw ci dëkk bi ci Diéngue gi ngir jaamu yàlla kon nag yéen ñu ngi ciy jàppale ba ci sëñ Thiawéne yow mi indi waxukaay bii mu bëgg nga yaatal ko ba nga xam ne ku ko dégg xam ne lii nu nekk kat fi sabilillahi la ci yoonu yàlla la kon nag sëñ Assane dëgg la gërëm nga li Bachir de gërëm nañ ko waaye dañu ànd yéen ñaan ñun ñu gërëm leen ndax baskan moo tàmbali woon jàkk ji ba ñu àggee ci loxoom nga jàppale ko ci lii itam nga delluwaat jàppale ko ci ak sa ñëw ak koo mën a indi nga ko fii ngir nag néeg bi taxaw te yàlla ne ku ma tabaxal ci kaw suuf lu tax këru xati war naa la àjjana kon bu ko ëppee nag des na am yaakaar yéen ñi fi teew itam ñoo ngi sant ci teewaay gi ngeen teew taalibe yi ak jëriñ yi fenn fu ne waaye jóge na fa ah ndax liggéey bi yàlla dong nga ko moom ab yonent moom ab sëriñ moomu ko kon yàlla nañ yàlla defal jàmm ba mu àgg ak jàmm te képp ku ko dégg itam mu wóor na nit di nga def ci néegub yàlla lillahi wa rasulihi noonu de liggéey wuñ ko lu ma iman wax ci saaba rek yàlla na yàlla sàmbaram dimbali te dimbali ñu ko jiite itam gannaaw sëñ Alsaan Fall sëñ Moussa Ndaw mi chef de village bi sëñ Bala Toob te toobeen ak Abdoulaye sama doom dafee nekkul ak sëñ Asgay mi nga xam ne moom daara ji ngeen jàkkaar lool ñi ñëw ko jiite di ko doxal diggante daaw ba ren ba ma yónnee ci sëñ Muntaxa Mbakke ñu yóbbaale panaa baa nga moom mu téye ko fa jublu wuñ ci woon nag ma doon jox xaalis dañ ko doon jox ñaan ndigal ak di ko sàkku ci moom ñaan mu fa téye panaa ba loolu nag mooy li ñu gën a yitteel sax fa bu ko téye xam ne kon téye na loo xam ne ci yàlla la jëm kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yal na ko teewee ni ngeen dem ak kenn bañ a manqué ñëpp am xéwal ak mucc la jërëjëf. jërëjëf yéen a dégg woote bu am solo boobu di sëñ Moustapha woote na ko ci bokk jullit yi képp koo xam yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah ñu ngi lay woo ci néegu yàlla bi fii ci Touba Diéngue bu ñu waxee Diéngue nag mi ngi nekk ci commune Pire boo jëmee Meewaan rek 500 mètres nga jàddi sa gauche di nga daal di ñëw Touba Diéngue di nga xam dëkkub lislaam dëkkub diine boo xam ne seen si sëñ Touba moo seexaloon seen waajur kon nag liggéey baa ngi noonu di daare alquran ak jumaa yi néegu yàlla da ci woo képp koo xam yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah di leen balu ak di leen baal ak yal na yàlla boole jéggal ba ak dafa alhamdulilah seen YouTube Moukhaddamatoul TV moo fi ñëwoon pour yaata liggéey bi kon nag jërë ngeen jëf. amiin tund wi waaw taxawaayu Moukhaddamatoul TV ci tund wi dafa am solo ndax day feeñal liggéey yu bëree bëri rawatina nag li nga xamante ni moo jëm ci diine ndax ki nga xamante ni moom mooy jëwriñu Moukhaddamatoul TV di Serigne Mbaye Thiaw daa nekk koo xamante ni dara ñoru ko lu dul islam diine moom moo ko ñor xam nañ ko loolu depuis ñu nga xamante ni ñu ngi nekk ay tuut tànk ndax ñoo yarandoo jàngandoo xamante nañ bu baax a baax liggéeyam dafa am solo fii ci Tivaouane département de Tivaouane bi yëpp mën nañ sax région de Thiès bi ak fu ko raw dañ fay gis ay liggéeyam ndax gis nañ màggalu Daaru Musti bi liggéey bu am solo bi mu fa def kon ñu ngi sant bu baax a baax di ko ñaanal suñu borom yokk ko bu baax ñëpp abonné képp koo xamante ni daal yaa ngi tund wi war nga mën a képp koo xamante ni yaa ngi tund bi daal war ngaa mën a abonné ci Moukhaddamatoul TV ndax mooy tax mu mën a jëm ci kanam gën a mën a am doole liggéeyam gën a mën a taxaw ndax bu taxawee yokku yaakaar naa islam bi dina yokk lool kon wax dëgg yàlla ñu ngi sant sëñ Mbaye bu baax di ko gërëm waaleykum salaam wa rahmatullah. jërëjëf kon kàddu yooyu mënu woon a ñàkk rek kon jërë ngeen jëf fii seen YouTube Moukhaddamatoul moo fi ñëwoon di feeñal liggéey bu am solo bi jërëjëf. liggéey baa ngi nii moom fii ci kaw terrasse bi nag ngeen liggéey bi ñu ngi ñaan ci def liggéey bu am solo mbokk talibé yi
macha allah kon daal ñuy wax daal mbokk yi képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah nga dugg tàbbal sa ñàkk fii ci xam ne si mooy liggéey néegu yàlla bi nga xam ne si moo am fii ci Touba Diéngue nit ñaa ngi taalibe yi nag ñoom ñëpp ñëw nañ wuy si woote bi ñoom ñëpp ñu ngi si liggéey bi kon daal liggéey bàyyi ni macha allah jërë ngeen jëf